loolu la Serigne Touba waxoon le jeune mauritanien bu ñu wax Muxtaaru Daymaani ne kay alayka yaa Muxtaaru bijtihaadi fi kulli saatin ala rachadi ne ko Muxtaar maa ngi lay dénk foo mën a nekk ci àddina na ngay tënku ci ak njub walaazimi taqwa warum taalluma wala tukathir laiban fatandama nekk na ngay taxook ragal yàlla na nga def sàkku xam-xam mu doon sa yitte te nga bañ a baril am po ndax boo ko defee rek da nga rëccu wasbir ala al balaa'i wa taxaddudi wadum ala sukuuti wa tajalludi nekk nattu yi la suñu borom di teg dee ko muñ ñagasi jamono dee ko muñ na nga néewal say kàddu te nga doon góor yàlla bu dëgër in tajtahid fil ilmi waqta sigarik tanal maqaasidaka waqta kibarik nekk boo góorgóorloo ci sàkku xam-xam bi ngay ndaw boo demee ba nekk mag loo bëgg am ko walasta taxtawi axil mazaya maalam tudim sabran ala razaya nekk na nga xam ne yu kawe yi mënuloo ko jot lu dul danga muñ yu suufe yi na nga xam ne yu neex yi mënoo cee jot lu dul danga muñ yu naxar yi walasta taxtawi axil mazaya maalam tudim sabran ala razaya ne ko sabran jamilan laa takun kasuula innal kasuula laa yasuudul jila muñal muñ gu rafet bul doon mukk ku tàyyel ndax aji tàyyel du musa jiite aw maasam wanaa i kullama nahal jalilu wa thiq bi ma jaa bihi rasulu nekk lépp lu yàlla tere nanga ko sori te li fi rasulullahi indi nang ci téye wala tusaaxib gayra man yurshiduka wanaa i kulla saaxibin yuhlikuka nekk bul musa ànd ak ku dul ku lay teg ci yoonu jub te bépp àndandoo boo xam ni lu lay dugal la lay digal nanga ko sori is rubba xumrin qad gada nabila bi suxbati saalihi la tamila nekk bariwaana koo xam ni boroom xel mu dese la woon waaye mujj naa doon noble te ànd ak ku baax rekk ak kamay wa rubba saalihin gada dhalila bi suxbatil ahmaqi darjahula nekk bariwaana nit koo xam ne ku baax la woon ci njalbeenu dundam waaye ci torox tàngi la mujje te ànd ak ku bon rekk ka ko yóbbe kun mutawakkilan ala rahmaani fi kulli waqtin yaa fata daymaani nekk foo mën a nekk ci àddina na nga def sa borom sa wéeruwaay man de loolu laa lay dénk yow Muxtaar mi bokk ci giir gu ñuy wax Banu Daymaan ca Mauritanie